أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقض حوائج الذين داموا في قدمتي وهب لهم ما راموا. مبوكي جلتي مبوكي طالبي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوغين جاكارلو اك نون تي جتاي بو سيل بي جاكارلو اك سيرن منتقى موم شيخ محمد البشير ميغا خاميني سي خليفه جنرال كل مريد سيرن سيدي مختار مكة ci loxom la tek mbollem keur serigne touba yi jakarlo ak wa matlabul fawzeni ci njitul serigne mustapha sille ak mbollem ñukoy jappelé wara xamni digal bayiko na ci khalifa general kul murid serigne touba cheikh sidi mokhtar mbake jëm ci wa daire matlabul fawzeni ci njitul serigne mustapha sille ak mbollem ñi nga xamni ci ñokoy jappelé ci bir rew mi ak bitim rew jaar ci serigne muntaka mbake mom cheikh mohammedul bashir mi ngeen jakarlo digal li nak jëm ci kër serigne touba gi nga xamé ni mo nek ci touba daru marnan té ñu amalan ko ci ndigalu serigne touba cheikh salihou mbake wa daire matlabul fawzeni di saytu liggey bi diko doxal ci amène wu sel amène wu jek wu deppo ak bëgg bëggu serigne touba bi nga xamé ci serigne touba cheikh mohammed lamine bara mbake ñew na tém wëyel ndigal lolu batay serigne touba serigne sidi mokhtar mbake wëyel ndigal lolu ci daire matlabul fawzeni ci njitul serigne mustapha sille ak mbollem ñukoy jappalé fi ndigal li doré won ci serigne salihou mbake batay ki di serigne sidi mokhtar mbake khalifa general kul murid yeesalat ndigal lolu kon ñun ñep ñu massé tewlu deglu serigne muntaka mbake mom cheikh mohammedul bashir mu yëkëti kaddom ci turu serigne sidi mokhtar mbake jëmele ko ci liggey bi ak ndigal li assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bokki bokki talibé yi yeen njabotuk serigne bi gi nga xamné yeena fétalé sen bop ci daïra matlabul fawzain ñu xam leen ci ragni leen ci bokki talibé yi ñabot serigne touba gi yaakaar naa ne bu ñu xamul it dégg na leen waaye xam-xam bi moom gis seen jeexit ci li ngeen weesu doon sëkk ab xam-xam kon nag ñu ngi leen di nuyu ci turu cheikh sidi mokhtar di nuyu mboolem mbokki talibé yi ñu xam ne ñoo fétalé seen bopp ci matlabul fawzain moo xam ñi fete nek ci dëkk bi moo xam ñi nekk ci réew mi moo xam ñi nekk ci bitim réew ñu leen nuyu bu baax di leen siyaare serigne moustapha sille li ci mata leral lépp leral na ko kon man xam naa soññ rek moo ci war a des lu lay ci man la ndax tur ki nga xam ne moom ci moom lay wax moom lay jottali itteem mu lay ci man lool ndax liggéey bi sembu liggéey bi li ma riyaay bu liggéey bi ak seen yéene ju rëy ju rafet ji ngeen ko sose seen pëstef bu rëy bu wér bi ngeen ko sose seen itte ju rëy ju mat ji ngeen ko sose ji ngeen ko sose ba ngeen weesu ci li ngeen ci weesu muy lu bët mën a tege lu yéem xol xel yi ak xol yi loolu
ريني شيء من رأي غو خم نه ده فين فاتل رك جسنا الإسلام بما فاتل رك لقيب سرين بي يندون لقيل يون تبي شيء بير الإسلام بما فاتل الإسلام جسنا الإسلام سما خال دم جيك دم شلول سيدنا أبو بكر سيدنا عمر سيدنا عثمان سيدنا علي نيغا خامني نيو خلفاء الراشدون خلفاء الراشدون داي واخنا نينتي خليفه يو جوبي دي سين غناو اي جوني تي خليفه ورسنا لين واي نيوم لنجا تانني الخلفاء الراشدون نيو نينتي خليفه يو جوبي لالو داينا سك مانترك اك نيني اندالون نك ñi andalon tuddu ñu len ci jotaay bi waye buñ tudde ñooñu tuddale na ñi andalon wax ñoko bokkon ci lepp bi ak biti ñooñu rekkal sama xel di jëk dem la jey teggu moy ñi jëk and ak sëriñ bi momit nonu manay no jëkatu di mam ciarna ñi xam xam nañ ko mam ciarna mo xali buñ ko way ñi xam xam nañ taxaway sëriñ mënumbe xam nañ sëriñ Samba Diop xam nañu Serigne Lamine Gaye Serigne Ibrahim Fall mom dafa amuk jaglé gruy koku walu bopam la ginnaw liggey bi seigne moussa leral nako man ma amé rek soñné bi ak fatali gi ñu xamné gaay yoy and na ku baax ka gën ci mindeef gaay yi and na seigne bi ñoña rek lañ defon seen nawle wa bi ñooñu démé ñooñu jëkulo na dem ñooñu top ci ñi top ci bayé nok liggéey bi ndax war na no jombalé sun bop seen taxaway ya gacce rek la ci ñu dél ñu jombalé seen bop sun bop seen taxaway yoyé liggéey bi ñi dañ ko fay bayyi waye no fi nek no fi nek kon kay gannaaw seen yene yu sel ya seen digeunte ak seen borom seen digeunte ak ku bax ko ke ñi jikkan ak serigne bi seen digeunte yene yu sel ya seen positif yu wer ya seen yitte yu reey ya seen digeunte ak serigne bi lolu wa dana yeb ya ciar rek melne dana jombali sun bop lañu sen taxaway kon nun fi def
gaayo ye mu jëk ñoo ñi ak mu jini amna ñaari baat ñu mo wax señ cheikh legi ci suba la ko waxon te gisee nan legi mo magge ko ko dama ko ne dama la kay dama lay kañ yow ku deddu aduna nga ku deggmal sa borom nga koku mo xamna bopam ay day bax day gën no xam sun bop ñaari baat ñooñu rek la warno jomale sun bop meuna deddu aduna warno jomale sun bop meuna jublu yalla kon yaccar rek la ñu indi ak gacce kon nañ gorgolu setat sun bop ci gatal xamna no fi nek xamna ñun lañ baye liggey bi matériel biñ doon liggey lo mi ngi fi biñ doon liggey mi ngi fi dara jogu fi yene ju sel yalla tax parce que bu wir yalla tax yitte ju reuy jëm ci yalla deddu aduna buñ wax deddu aduna seppi ci xol bi ba dara bañ la ci saf du tesol mbubu du sel du sel du dekk ci kër du te denc du am loy faggo loy delo sa borom diko jëfé lu bax sa digënté sa bok sa njabot sa digënté say bok sa digënté juldi lolu yaqul deddu aduna waye nak deddu aduna ba nopi am xelum am katan gob mu meuna nek ci aduna delo sa lepp yalla delo ko sa xel dello ko soxol jikko sa jikko sax da nga koy dello dello ko sa wërseuk dello ko sa jëm lool rek moy bindu yoon bi nan sétat sun bop bax baña ñak jom ya ciara la gatchay rek la ak ñak jom kenn bëgg ko ci yeen baat ñett baay kenn bu ko deg ci yeen waye nak na deggu bu yag dama da wax ne ñaari woleur la dama dama am moy jom ak gor jom ba jom jeex du dara lu bañal ci gannaaw rek la gor ba gor jeex baña ñaaw rek la bala mo am jeri nak dang ko jaay yalla nan set son bop bax te mak lu ko tax juk da koy xam ndax ala kulli halin xam mo jitu jëf deug la alhamdullahi rabbil alamin jere jëf seigne touba fagul nanu wajal nanu amna walu gumlu jotit sun digënde sun borom ah lolou juñu lako